ba bis malaaka yi sàpp di julli ak a sàbbaal mu dem xaweeku ci seen kanam malaaka yooyu yépp dal di faatu ca saasa ndax malaaka du gis awra ba tax ñu ne kuy sangu warul di wax. mbir maa ngi tàmbali lu jiitu ñuy bind sunu maam aadama ci li tolloog 2 junniy at fekk yàlla sàkkoon na suumiyaa mi bàyyi jinne yi yàlla ne woon ko mébétal waxal li nga bëgg suumiyaa ne ko li may mébét mooy nuy gise te kenn duñu gis nu man di suulu ci biir suuf sunuy màggat di man di nekk waxambaane yàlla nangul ko mébétam mu dëkkaloo ko kaw suuf lépp lu mu bëgg am ko fi nii la jinne yi nekke ñi njëkk a jaamu yàlla ci kaw suuf balluwaayu loolu di waxu Ibn Abbas ja waaye ginnaaw bi suumiyaa faatoo ba ay xeet ci jinne yi ñëw ñu waroon a wéyal cant yàlla ci li mu leen xéewale ci ay xeeti xewal defuñu ko dañu doon yàq ci kaw suuf daan tuurante deret yàlla yebal ay soobaray malaakaam ngir ñu song leen xeex ak ñoom ngir yàq gi jinne yi dëkke woon ci kaw suuf malaaka yi song leen rey ci ñoom lu bari dàq leen tasaare leen kuréel gu néew ci ñoom a ca rëcc làqatu ji ca dunya ak ca kaw jol laxu doj yu mag ya malaaka ya fore fa benn xale di jigéen ñu daldi koy yóbbaale ca kaw yàlla digal leen ñu jàngal ko malaaka yi jàngal ko nu ñuy sujjoote ak a sàbbaal sunu boroom aji màgg ji mu nekk fa noona di jaamu yàlla ginnaaw ba mu fa nekkee ay ati at mu faf sar xel may xalam góor ba bis malaaka yi sàpp di julli ak a sàbbaal mu dem xaweeku ci seen kanam malaaka yooyu yépp dal di faatu ca saasa ndax malaaka du gis awra ba tax ñu ne kuy sangu warul di wax bi jinne ji defee jëfam ju ñaaw joojule bi ko yàlla di mbugal dafa yebal jibril mu jël aw jum mooy xalu sawara wu mag mu dugal ko ci payu jinne ji mu faf jële ci ëmb bi mu wasinee muy doom ju góor doom jooju moo mujj nekk iblis kon iblis ndeyam jinne la baayam sawara ginnaaw ba mu wasinee mu faatu ba mu faatoo malaaka yi jël doom ja tuddee ko xasaasiil di ko jàngal ni ñuy sujjootee ak sàbbaal yàlla sunu boroom aji màgg ji mu nekk noonu di ànd ak malaaka yi di jaamu yàlla nekk fa ñu ne di dem mulkook malakuut xam diggante kursi yoog xaras nekkoon ku jàmbaare lool ci jaamu yàlla ba yàlla wax jibril ak malaaka ya ñu def ko njiit muy dogal seen àtte ya ñu fal ko njiit muy àtte mulkook malakuut balaa dara am yàlla wax ko mu tiit yàlla mujj koo jox wàccuwaay wu kawe mu doon mbëkk néegu àjjana doon kilifak teegu àddina li ko dale ci yàqu jinne ya ba fii noo ngi ko tibbee ci téereb sëriñ Musaa Ka ba di wasiyatu niswaan waaye xasaasil bi ko yàlla joxe wàccuwaay woo wii mu mujje waru ci boppam ne def naa lu kenn mësut a def yàlla jox na ma lii lépp ngir sama ràññeeku ci kaw malaaka yi yàlla yër la ne ci xolu xasaasil ci rëy ak yëg boppam nee nañu xasaasil bépp barabu sujjóot day gis ñu bind fa dak ko iblis mooluk iblis ak rëbbuk iblis bi israfil xoolee lawxul mahfuus dafa gis ne am na menn mbindeef muy jaamu yàlla 7 junniy at ginnaaw ba yàlla delloo ko mboolem la mu jaamu woon teg ci rëbb ko israfil jooy jooy yu met ngir ragal a nekk mbindeef moomu bi ko malaaka yi laajee mu wax leen la mu gis ñoom ñépp ñu àndandooy jooy ak a muslu kon loolu yi mooy yàq gi jinne yi dëkkee woon ci kaw suuf ak ñi leen fi malaaka yi jëlee ak iblis ni mu juddoo ak jaamu yàllaam ak wàccuwaay bi ko yàlla joxoon ak yëg gi mu yëg boppam balaa ñuy ñëw ci soril gi ko yàlla soril yërmandeem dañuy ñëw ci aadama